fofu neena len di nax day beuri pax maneko elzo da beuri pax deugantana maneko day lan infographie ak sérigraphie maneko xolama yele ensemble rafet rafet eupetelaw ensemble li rafet na ba ag ci lolo maneko elzo mokay jop maneko kep ku ci beug man nga contacter elzo ci 77 342 1995. Vi vous pouvez l'appeler au 77 342 1995. Maneko elzo lalal ay ensemble yu graw graw mo xam nga beug couple wala nga don individuel maneko lepp lay jop maneko ki rek mo ay deugantane motax maneko elzo bobu ngann ngann tay dekay metti bu ndaw ndaw te sen rek ak gene maneko ndanan deugantane maneko elzo wagnil yangi gagne deugantane maneko ki la ensemble rafet na ba ag ci lolo maneko elzo doxa sala bal ken lalal ñu su ko mel Bishwara Chandra Andesan wala li rek wala li rek xale bi am kinaaw xale bi am bayre xale bi am bayre de sa jaha bale fi ko dëng ko am Andesan Allez, allez, allez.